sëñ Mouhamadou Lamine mu ne sëriñ Tuubaa nee na keroog bisub ajjuma bi jëkk ci weeru rakki gàmmu ci atum 1313 ci lañu xëy dem ca gaal ga. sëriñ bi nee na foofee ca gaal ga fa la nu yendu fanaan fa. mu ne bi ma nekkee ci biir gaal gi mbooloo ci murid yi fekk nañu ma fa ànd ak naqar ak i jooy. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne ka jiite woon murid yooyee fekkoon sëriñ Tuubaa ca gaal ga mooy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy seen mag. mu ne ci mbirum gaal gi ak ci Cheikh Ibrahima Fall mi ci la sëriñ Tuubaa doon waxee bayit yi naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. sëriñ Tuubaa mu ne ba ma nekkee ci biir gaal ga la ma yàlla xamal ne man maay xaadimu rasul di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey mu ne wa qaalati safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fi'a. sëriñ bi mu ne gaal ga ba ñu ko duyee bam fees foofa la yendu fanaan fa ak mbooloo moomee nekkoon ci biir gaal ga. nee na it wa jaahu fi fulkihi lmashhuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni wa waddaa almuridu thumma rajaa ila aljazirati bi xalbin wajaa. sëriñ bi nee na bi mu nekkee ci biir gaal gi muritam ba fekk na ko fa ànd ak awtis lool daldi tàggoo ak moom mu dellu ànd ak xol bu naqari. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na murit boobu sëriñ Tuubaa di wax nag mooy Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. moo tax ci loolu ci la Cheikh Ibrahima Fall rawee keneen ku dul moom.